danañ koy nettali ci histoire di wax ne Xaatib ibnu Abi Baltaan bi yonente bi waajee ngir fatxu ji Màkka dafa bind bataaxel waa Màkka ni leen yonente baa ngi waaj ñëw waaye yàlla mi dara tawut dara ump ko xibaar ab yonenteem ni ko wàccaay yi ngay waaj am na ku bind secret bi ba mu koy wax yonente bi yebal ay ndaw ci bitti dëkk ba ni leen am na jigéen ju fay jaar bataaxel ba mu yor na ngeen ko nangu andil ma ko jigéen ja ba mu ñëwee ñu ne ko indi bataaxel bi nga yor mu ni leen yoruma ab bataaxel ñu ne ko yonente bi ko wax te du fen boo génneewul bataaxel bi dañu lay futti mu làmbu ron musóor gi génn ci bataaxel bi jox leen ba ñëwee bañ ko jàngee yonente bi woolu Xaatib ibnu Abi Baltaan ba mu ñëw mbooloo mépp teew ñu jàng bataaxel liñ jàngi bataaxel bi yonente bi ne ko lu tax nga def lii mu ne ko bu ma yàkkamti bu ma gaawtoo ndax dumab yéefar dumab naafeq waaye dama faa am ak njaboot te awma kenn ku ma leen aaral ma bëgg a seral xolu ñooñu rek ci bind leen bataaxel bi ngir ñu aaral ma sama njaboot foofa Umar ibn Xattaab dafa jóg ni yonente bi bàyyil ma rey ko ndax kii ab naafeq la waaye yonente bi ne ko déedéet ndax kii ci ahlu Badr la bokk mën a tudde naafeq waaye alquran ba muy wàccewul aaya rek yàlla wàccewul ab aaya ni yow Xaatib ibnu Abi Baltaan nangam déedéet dafa wax ci adressé ko jullit yëpp yaa ayyuha alladina amanu la wax laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya tulquuna ilayhim bilmawadda wa qad kafaru bima jaakum min alxaq yuxrijuuna arrasula wa iyaakum an tuminu billahi rabbikum aaya boobu bi mu ñëwee dafa wax ni yéen ñi gëm bu leen jàppati ñi nga xam ne samay noon lañ di seeni noon ngeen di féetee ak ñoom ndax li ngeen am ci dëgg ñoom dañ ko weddi waaye li ma jublu wax foofu rek mooy dégg gu sëriñ bi dégg alxuraan ak tënk gum tënku woon ci ay njàngalee alxuraan nga xam ne ba ci defum lënt buy wax ak moom du jaageen daf koy woo dal ci kawam waaye daf koy booleeg mbooloo wax leen jàjji leen ci lu jëm ci fànn googu loolu mooy jàngaleenu alxuraan ku ne war na koo jàng mu teggin yooyu muy booy wax nga wax ak jubbanti adressé ko mbooloo mépp bu koy see ka jubati ca fànn googee mooy seggal boppam ba jubbanti ko boppam waaye nit kenn du ko gàcce sëriñ bi noonu la kersaam toll woon ak déggam njàngaleem alxuraan mu daan wattu deri nit ñi moom sëriñ bi daan mooy tandiku lu lool jëw ak rambaaj àggoon na ci foo xam ni nit ñi mu wut a taxaw di ko wax benn baat ci kenn ba ci li ñu wax ni dagan na ci ab jëw sax bokkul ci jëw bu araam sax mooy waxtaan ak sa mbokk ci jëmm joo xam ne da ngeen seq dara nga di ko ca leeral loo xam ne jubluwoo ko ayibal jubluwoo yàq ab daram jubluwoo ko manquil waaye da nga koy dugal ci cadre labiré loolu yi ci dagan sax mooy mbokk moo seqal ndax nit bu ñëwee sàkku ci yow ni dama bëgg a jaxasoog nit ci liggéey sàngam ak sàngam te fekk muy ab société bu mu war a dugg diine dafa maye société boobee la nga ca xam la nga xam ca kilifa ak société ba bu dee ko naqari deret la bu dee ko gaaw a dàqe la bu dee koo xam ne ab warkat la loolu nga ko cee wax ngir laa biir sa mbokk mi diine moo la ko sant naka noonu jigéen ji ñëw ni la diw daf may bëgg ak diw la nga xam ca diw moomee nga leeral ko benn nga ne ko kii dafa naqari deret kee ab dumaakat la kee yorul ñaar dërëm wax googu nga koy wax diine daf la ko may ngir laa biir sa mbokk jurit nii waaye dañoo wax ni lii nuru ab jëw te diine maye ko sax sëriñ bi daw ko jege tan moo tax lu bari ci ay waxam sax da daan réyal mbirum jëw ak mbirum rambaaj di ko mooy sa ndiko yoon nit ñi lool ci ay waxtaanam ak ci xutbaam ak ci bataaxelam ak ci ndénkaanam sëriñ Bachir nee na dégg naa ko muy wax ni deri yonente yi ak waliyu yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam dañ ko posene seeni der dañ ko poisonné wax ci ñoom lu ñaaw moog naan posen buy rey ñooyam